asalaamaaleykum wa rahmatullahi yéen mbokki jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi yéen mbokki taalibe yi bu ngeen déggee sama kàddu xam ne am na lu xew ñu ne loolu mu ñu ne seen émission ëttu jàngkat yi seen émission ëttu jàngkat yi fan lay am ñu ne fii ci Ali Imran TV ngeen fas yéene ci ànd ak kan nag ñu ne Serigne Mamor Mbaye moom Serigne Mbacké Soxna Lo Serigne Mamor Mbaye moom Khadim Rassoul kan la ci fas yéene dalal nag ñu ne jàngkat bi baax lool te yaru lool te mën a jàng lool car macha allah ko kan la ñu ne Serigne Moustapha Ndiaye xasaayit bu Touba teenu Maam Cheikh moom la ci Serigne Mamor Mbaye fas yéene àndal fas yéene koo laaj ay jaar-jaaram ci njàngam xasida mi fan la ci Serigne Moustapha Ndiaye toll ndax génnee na kaset am déet képp koo xam ne bëgg nga ànd ak Serigne Moustapha Ndiaye ci émission boobu nag mën ngaa woote ci numéro bi 88 628 11 00 88 628 11 00 képp koo xam ne bëgg ngaa ànd ak Serigne Moustapha Ndiaye xasaayit ci émission boobu boo duggee YouTube incha allahu taala rek nga bind Ali Imran TV di nga ànd ak Serigne Moustapha Ndiaye direct ci YouTube bi ak seen émission ëttu jàngkat yi ngeen di ci ànd ak Serigne Mamor Mbaye moom Serigne Mbacké Soxna Lo ñu leen di ñaanal dig daje ba àjjuma bii di ñëw incha allahu taala bu 17h jotee jàpp 19h fii ci Ali Imran TV lay amee na ko ñëpp bàyyi xel te waajal ko àjjuma lay doon bu 17h jotee jàpp 19h incha allahu taala jërë ngeen jëf jokkoo njël ya kitaabal